Ousmane. oui. gis nga histoire bi. benn paa lañ dendool. chaque jour mu dem géej di jën yi gën a ngand ay gis yooyu. su ñëwee pour lakka muus yi ñëw taxaw. ñaaw ñaaw jën paa bi ne hee dem leen géej man géej laa jógee sama jën bi kenn du ko lekk fii. ñu muus yi faale ñu ko ñaaw paa bi lakk jën bi ba mu baax. mu dugg si néeg bi balaa mu ñëw rek muus bi jël gën bu gën a ngan gis bu ngan bi paa bi mer laa la wax waxul dara mu jël yeneen gis yi ndaw yi mu lekk ëllëg si mu dem tefes mu ñëw rek mu jël gis yi yemi rek mu piégé muus bi ne ñaa mu ne voilà tey moom kaay nga lekk jën yi tey ngay xam maay kat muus bi ñëw fu muy ne cap rek paa bi ne cap mu téye ko fi ci baat bi mu ne nii rek mu sànni jën bi paa bi yóbbu ko ci miir bi ci ciment bi mu jël gémmiñ bi turu tra muus bi di mu sànni ko rek muus bi fii yëpp xollee ko muus bi dem doog fale xaritoo mi ñu ne paa bi nag du gis nga lu ma def seen xarit bi ñëw la rek moom mu ne ñooñu boosi leen foofu paa bi dafa garaaw paa bi dafa garaaw yàqana sa bëgg bañ bi am ngir jën jóge leen foofu paa bi dafa garaaw paa bi dafa garaaw paa bi dafa soxor allez muus yi ndaw yëpp daw waaw bu mag bi dem léegi paa bu indee jën muus yi bu ñu nee ñu gis ko rek muus yëpp dem daw léegi paa bi noppal ko mun na lakk fi jën dugg ne gën a kenn du jël jën bi kenn ko faal kenn du ko faale parce que paa bi xam na léegi garab muus alhamdulilah rabbil alamin